bàyyi yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen. yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy. Incarner un leadership wala tenter d'incarner un leadership, c'est extrêmement crevant, c'est fatigant, c'est à la limite épuisant. kooku mooy yambar. mais Sénégal moom moo ëpp loolu. yambar mooy acteur politique boo xam ne boo xëyee su bëggoon jot yaa ngi xool sa nawle ci politique naan jesneer la sol te tey jesneer la sol moom loolu mooy yambar. yambar mooy koo xam ne boo xëyee su bëggoon jot nettali nañ ma wax nañ ma te su ñu nee andil preuve doo ko andi. biir géej nee na la mujj dem pour papa ji mën a noyyi ngelaw. ñun ñoo leen njëkk a opposé wu fii taxaw naa fi nekk opposant man maa njëkk a wax régime bi fi ne woon ni seen cuune fi mu jëmale Sénégal dina métti te est-ce que am na wala amul. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. seen cuune gouvernement bi jàpp naa ne dafa atteindre son seuil de compétence seen cuune xamoon nañ ko. da ngeen di jóg gis seeni moroom ñu ngeen xaw a maaseel am fu ñu jaar ngeen ne comme jaar na fa mën naa faa jaar du noonu de foo ngeen recyclé